réew mi boo ci demee di liggéey doo xam diine ngay liggéeyal wala politique ngay liggéeyal ndax ñëpp ko bokk ay kilifa lu mat a bàyyi xel waaw ñëpp bokk kilifa ñëpp la wax ñi ci bàmmeel bu ñu noppi woon rek réew mi tàkk waaw ñi ci bàmmeel bu ñu noppi woon rek réew mi tàkk réew mi Abdou Diouf amewu ko xam nga ku ko am Cheikh El Hadj Malick ak Serigne Touba te moom xam na ko bés bu ne mu ni ma budul woon ñaan yi ma ni ko mu ni ma nu alko waaw mu ni ma budul woon ñaan yi rek nu alko te dëgg la ba tax na seeni barke ak seeni ñaan yàlla ki des ba faw ndax kat kii dund ki dundul rekk ko mën a téyal ci mikaay bu loolu amul rek adduna tukki